information que ne danañ ko jàpp mais loolu yëpp sax jëru ko damay wax ci naa ko jàngat mu gaaw parce que temps bi xam naa ne di ci des waratu bari man li ma jàpp ne Sonko bi ñu ko jàppee li ma jàpp ne moo tax dëkk bi yëngatu mooy bi ñu ko jàppee au lieu ñu ne xam nga 2021 rek na jàpp ñi ngi dem jàppee jëli Sonko lu ñu koy def ñu ne dañ koy yóbbu affaire viol lañ koy toppee 10 ans la ki ko bëgg day gis ne bon suñ ko tëjee 10 ans kon kii moom pour carrière politique am yàqu na nangam daal di jóg xeexar bii nag dañ koo jàpp ñu ne non léegi kon contumace bi dañ na maanaam débat boobu ñu teel a dugal moo rey rythme bi partisan Sonko yi waroon a am parce que au lieu ñu yem ci rek jàpp nañ Sonko ñu ngi koy yóbbu prison taxaw mais dañ ne non léegi kon contumace bi léegi day nekk candidat ñu bari sax dañ naan waaye est-ce que lii sax du lu baax ci Sonko parce que kon buñ ko jàpp du nekk candidat jàpp nañ ko kon kay xanaa débat boobu ñu dugal noonu boole ko xeex soxla du njaaloo bi ci desit mooy man gis naa ne li ma ci jàngatit mooy état boo xam ne askan wi la fal dañoo mujj gën laa nekk responsable mooy dañoo dem askan wi dañoo dem ba yëg ne état bii jàpp Ousmane Sonko jaral na leen lépp jaral na leen rey ñun ñëpp yàq réew mi tas réew mi pour am seen benn bëgg-bëgg bi askan wi daan na noonu nañ arrière bàyyee ko dara pour sauver sax Sénégal loolu nag état ko waroon a def mais opposition ñoo ñëw def ko maanaam ñoo population Sénégal ñoo mel ne ku ñoom ku bëgg a sàmm réew mi bañ a yàq réew mi loolu laa ci gis léegi nag li ba ciy jàngate rek mooy ñu ngi naan waaw Sonko jàpp nañ ko dafa am lu am solo président Macky Sall dafa dem ca télé ba nee na waaw Ousmane Sonko ab mouvement islamiste la yor ma gisaat ñu ne waaw Guy Marius Sagna mooy seen plan B waaw fan ngeen mës a gis ci àdduna mouvement islamiste boo xam ne dañuy collaborer chrétien ba mu mën leen a jiite fan ngeen mës a gis it bu dee Ousmane Sonko groupe salafiste la yor comme ni ko ma jàmbal waxe groupe salafiste boo xam ne ka ko dirigé kañ naan mën na koo diriger ndax wàccuwaay bu mu fa am chrétien la chrétien question boobu laa leen di laaj léegi nag di nga ma may tamit comme tudd naa Ousmane Sonko ma yóbbante ko ndax xam naa ne dina ma seetaan li may wax mooy man Ousmane Sonko daf maa waxal boppam ci lu yàggut ne ma ñii juróomi weer yi ñu ko defee la ñuy xeex maanaam 5 mois yii nii dama ko waxee dana ñuy 5 mois yii di ñëw la ñuy xeex man 50 ans yii di ñëw laay xeex bokkuñu moo tax xeex bi du am solo dégg man nag xam naa di ngeen ma laaj ci affaire plan B yeeg Sonko est-ce que dana bokk ak du bokk tey laay gën a waxaat sénégalais yi ne leen waaj leen élection yi Ousmane Sonko dana nekk candidat insha allahu taala te loolu ma wax dana am te da ngeen ko fekk da nga ko listixaar wala amul listixaar amul dara gis nga ay affaire tribunalu Casamance kii man tribunal yi gëwuma ko waaw parce que mënumaa gëm ba Sonko nekkee ci bitti ba léegi bi politique ak tey saa bu demee tribunal ci fekk dañ koo topp maanaam dafa am ndam waaw ak ko fa mën a yóbbu ak lu mu ko fa mën a yóbbu ak lu mu ñàkk fayda danañ fexe ba Sonko moom du ko jëlee ndam saa bu ñu ko tooñee mu dem ne dañ maa tooñ danañ fexe ba dossier boobu kenn du ko topp loolu nag mënut a am ci réew ba noppi man may jox beneen yaakaar ci beneen atte na nangam ak nangam waaye nag man damaa xam leneen lu sut tribunal yi waaw dama ko xam naa lu sut tribunal yi xam naa ñu moom juge yi xam naa lu féete kaw juge yi tribunal yii te loola nag bu soobee yàlla dana jël Sonko def ko muy ab candidat te ñii di ko wax boo moytu ñoom ñoo koy dox ba mu sotti parce que naa la wax benn affaire président Macky Sall mi ngi topp ci xam nga dama lay wax benn affaire balaa ma yóbbante Sonko dara nga may ma Omar Gueye loolu ma yóbbante Macky Sall dara waaw président Macky Sall yàlla jëlee na la ci nga nekk étudiant di jàng nekkub DC nekk ministre premier ministre président assemblée président de la république cër yi jeex na gis nga say cër ñaara ci des dee dem àjjana baa doon yàlla suñu borom dee dem àjjana gi yàlla na ko yàlla denc ba ca kanam boobu moom soxlaa goo ko xam naa ne
loo doon lu war rek bëgg a doon yàlla la dégg nga te yàlla nag dafa wax ne qul allahumma malikal mulki tuuti mulku man tasaa wa tanzi'ul mulka mimman tasaa wa tu'izzu man tasaa wa tuzillu man maanaam Macky Sall fi mu nii cërub yàlla bi la soxla. cërub yàlla oui maa ko wax yàlla la bëgg a doon. li tax nga wax loolu. xam nga yàlla dane malikal mulki man maay buur yi Macky Sall bu mu fi yëngu ne buur la ba toog léegi daa xool ci ñi ko wër ki dàq si booru mu ne léegi kii bi bu ko tegee buur moom day nekk buuru sénégalais yi ma nekk buuram nga xam ne moom day nekk buuru buur kon kay mu nekk malikal mulki déedéet dina buur bi léegi yow nga wax buur bi waaw Macky day nekk buur waaw waaye mooy nekk buuru waa ji nekk sunu buur moom mooy buuru mooy malikal mulki kon moog yàlla la garaaw waaye Macky moom li ci gën a garaaw mooy tuuti mulku man tasaa wa tanzi'u mulku man tasaa wa tu'izzu man tasaa wa tuzillu man tasaa maay jox nguur ku ma neex fu xëttoo ko ci kee joxaat ko kee waaye léegi gis ko Macky Sall daan na xali Karim neexoo ma ñëwal nangu naa ko xalifa neexoo ma nangu naa ko ba mu yàgg mu ne tuuti yow neexaan nga ma ñëwal joxaat naa la yow neexoo ma Sonko yow neexoo ma ñëwal nangu naa boo ci doolee rek maanaam fal buur di buuram rek léegi yaa aaya bi yéen yàlla laa ko bokk léegi nag yàlla nga bëgg a doon nag doxal manta saaw léegi lay wax Sonko Macky Sall waaw lii muy def ak dugal ak génne waaw defe naa ne defe na ko kenn ku dul bëgg jàmmam ak jàmmi ëllëgam jàmmi ëllëg gi Macky Sall nag mu ngi ci waaw boo élection 2024 di am Sonko bokk ci tam fekk ko këram gii waaw dama lay wax bés bu Sonko bokkut ci élection te fekk ko ca si bu xotaan gee waaw gaa ñu ñott ba lijjantil seen bopp mbir mi ba ne tekkat waaw bu Sonko génnee dana am ko dugg de waaw maa ko wax waaw maa la ko wax de day am gis nga nag kii nga toppit waaw naan mooy sa candidat ñu bari naan dana la wor du la wor du la wor waaw xam naa ne du gañe dara parce que moom sàcc ak ñaan la yaakaar bu dee ñaan moom xalaa ma ngir bàjjo waaw xalaa soobee yàlla foofu moom danañ ko garanti insha allah ñoom maag samay gaay bu dee sàcc gi nag na ko politiciens yi xoolal seen bopp mais gis nga moom bu falu woon Macky Sall lay doog a xam ne doon yàlla jafe na parce que du taxaw naan ko waaw faloo ma bàyyi naa la ñu bari dañ naan sawaay day wor dana ko def nii du ko def noonu waaye man xawma ci àdduna waa jooju ku ko dàq jël distance waaw day jël rek jekki-jekki Macky dootu am sax numéro am bu sëkkatee mu def ko maanaam jëlkatu distance la li ma la wax nii nag Macky Sall ci boppam na xoolaat moom di lu mu ànd ak moom ñi ko xam waxuma la ñi ko xamut di làmbatu de ñi ko xam xam nañ ne jëlkatu distance la mënoo xam fu mu ne ak lu mu bëgg waaw kooku moom man maa ko wax tax ñi xam nañ li ma wax d'accord macha allah Cheikh Bara léegi nag Sonko nag li ma koy wax mooy waaw yokk na sax ki temps bi jeex Ousmane Sonko li ma koy yóbbante danaa wax Ousmane Sonko wax ak askanu Sénégal waaw mooy Ousmane Sonko na xam na dalal xelam waaw dafa am lu nga xam ne dama koy giñ ci alxuraan muy la sama sëriñ nag neewoon na ma bàyyil di waxtaan ci politique bi di giñ waaye lii giñ naa ko ci yàlla giñ ko ci alxuraan ñii di politique ak Sonko dañoo xamut Sonko xamuñu ko billaahi gis nga Ousmane Sandiogou Sonko baax te rafet xol te set te yiw te yaru te maandu te bëgg diine te bëgg nitu diine billaahi Sonko ñoom li ñu comprendre ba tey mooy waaw ñoom dañoo yaakaar ne Sonko day politique pour falu waaw Sonko di politique pour jaamu yàlla maa ngi lay giñal ci alxuraan Sonko doon président Sénégal di diri sa réew mi ak doon enseignant buy fayee ko weer 250 000 te teg ko ci dëgg billaahi wallaahi wa rabbul kahbati la yemale su doon politique xam na ni muy def ba jot bagage yi li Yërim Seck nee na waaw Sonko nandatewul man bu ma kóoloon rek téléphone nii rek ma réglé problème bi kon loolu mooy Sonko nekkul ci système problème bi ay affaire diin la woo moom ñu diil ma réglé problème bi koo xam ne nag coup de fil soo Cheikh Yërim bi la gën a bañ nee na coup de fil mën naa réglé say problème te mën nga woo coup de fil kooku politique bii ñu ngi yor ak bëgg a falu xam na ne muy def ba falu waaye loolaa ko ñurut maa ngi koy wax ni ne ko waaw moom li mu war a defal Sénégal waaw def na ko bi ñuy def grève de la faim dafa am benn wax rek bu ma ko wax waaw mooy sénégalais yi wan nañ ne la
waaw pare nañ pour dee ci yow te wan nañ la ko ay yoon sa grève de la faim bii nag mooy wan sénégalais yi ne leen pare ngaa dee yow it waaw kon am na solo ci yow mais nag nga xam ne sénégalais yi ñun arrièruñ bàcciwuñ dawuñ te bàyyiwoon d'accord jëf bii nii ñu ko defit du caaginte ne jàpp nañ Sonko tëj nañ ko comme ñun ni ñu ko bëgg a téwéree waaw affaire moom mbiram jeex na Nelson Mandela dañ koo jàpp tëj ci kaso est-ce que daa tax mbiram jeex dëgg la ah yonent yàlla Mohamed dañ koo dàqe Madina dañ koo dàqe Makka muy daw dem Madina donc en ligne on peut waaw ndax daa tax mbiram jeex Moussa Firawna da koo tëral ba mu jaar ci kaw ndox mi ndax daa tax mbiram jeex kon ko yaakaar ne nit ku doon xeex démocratie te tëjuñu la kaso loolu mooy li bett nit ñi mais da doon xeex démocratie tëj nañ ko kaso mooy voie normale bi mooy yoon wi dégg nga d'accord dégg naa nag Antoine may ma rek Antoine nee na temps bi jeex na waaw foofu laa jeexale journal bi dañ ñu dag Antoine nee na tas na Pastef tas na Pastef ma ne ko xam naa ne seer nga Antoine jàppoon naa ne nit la waaye seer la seer waaw parti tas xam nga luy parti mooy am mel na ab saal bu ñuy feccee état ne comme yéen doomi réew mi ngeen da ngeen a bëgg a fecc fii da ngeen a wutal ab bën bën ma leen a yër waaw sinon rek mën ngeen fay def lu ma yëgut ngay yër bën bën bi ba mu yàgg nga mer dem wut sab ciment fatt bën bën bi yaakaar na waa saal bi fecc yow yaa xamatul li xew waaye ña ngay suus waaye ña nga ca biir di suus Antoine moom moo fa information bi loolu am ci Pastef waaye Pastef moom mi ngi fi léegi nag maa ngi jeexal foofu di wax rek di wax may ma wax rek dama ñëpp nag gis nañ ma tey ma ñëw takk bracelet foofu laa yemalee waaw bracelet bii ma dafa am anniversaire waaw d'accord bracelet bii ma takk waaw bracelet bii ma takk bracelet Pastef damay woo doomi Sénégal gépp waaw surtout paa yi ak maire yi waaw ak imam yi waaw ak sëriñu daara yi ak képp kuy ab citoyen Sénégal xale bu góor ak ñëpp nañ dem bracelet Pastef ñu takk ko képp parce que bracelet bi dañ ko jëkkee di def dañ ne woon Alaaji Malick Ndiaye lañ jàpp ñu def ko bracelet de liberté bii nag dama ko tudde bracelet de fiancé waaw parce que politiciens yi dañoo toll ci wër di ngoro ku leen prene ak ku ñu yóbbu ci mitin ñu politigal leen damaa jàpp ne nag kuy wër di ngoro ba fekk ku takk bàggam xanaa dañ ko romb boo duggee ci kër ne da ngay prene fekk borom kër gi takk bracelet di la xool xanaa doo ko ne kaay ma tekkil te prene ma takk leen bracelet yi pour jafeel gaañ yi parrainage bi macha allah may ma jeex na nag quand même nag c'est vrai une heure temps yaa ngi ci une heure huit ñeneen ma ne waaw bracelet bii képp koo xam ne gëm nga ne dañoo jaay Sonko doole li ñu koy def du dëgg du yoon te àndoo ci na nga ko feeñal ci sa loxo jërëjëf loolu laay woo sénégalais yëpp ñu def ko wasalaamaaleykum mbokki internet yi nga xam ni yéenay seetaan NG TV ñu ngi leen nuyuwaat baax di leen wax ngeen dal ak jàmm mi ngi noonu kàddu yi nga xamante ni moom la Cheikh Bara Ndiaye yëkkati chroniqueur mag bi ñëpp namoon ko doon ko xaar tey jii nag mu def retouram fële ca Walfadjri ñëwaat ci li nga xamante ni xew na ci réew mi ginnaaw bu nekk ci kaso bi ak jamono ji li nga xamante ni mi ngi nekk di xew lu soxal mbirum Ousmane Sonko moom Cheikh Bara Ndiaye daal yóbbanti na ko xam leen daal Ousmane Sonko deseelatul dara sénégalais yi waaye Ousmane Sonko tamit bëggul réew mi ngir loo xamante ni pour ëllëg réew mi di ko fay waaye Ousmane Sonko bu fal woon nekk président ak nekk simple enseignant di fayoo ku weer 250 000 loolu la Ousmane Sonko yemale waaye leneen li nga xamante tamit daal na ci révélation muy tas gi nga xam ne tas nañ ko parti Pastef jàpp nañ loolu ay caaxaan la Pastef mi ngi dox ba léegi waaye tamit Ousmane Sonko dafay bokk ci élection yi loolu Cheikh Bara Ndiaye ñëwaat na ci baax que ni Ousmane Sonko candidat la élection yi nga xam ne moo nar a am 2024 leneen li nga xam ne ñu ngi koy ruumanaat ni Ousmane Sonko ñi ko topp ñëpp ay terroriste lan moom boppam terroriste la Ousmane Sonko mënul nekk terroriste ba pare jël Guy Marius Sagna bëgg a teg ci kanamam loolee ñi leen koy gëm la tamit wax ju yàqu kese la waaye loolu du waxi dara leneen li nga xam ne Cheikh Bara Ndiaye dikkaat na ci muy Amadou Ba bi nga xam ne moom la Macky Sall wóolu ba teg ko ci kanamam Bara Ndiaye xam le na ni Amadou Ba moomu warkat la kon Macky Sall bu amee yaakaar ba teg ko ci kanamam tamit Amadou Ba li mu jëf ak li muy wax dara nekku ci benn leneen li nga xam ne tamit Cheikh Bara Ndiaye woo na ci patriote yëpp mooy lan mooy ñoom ñëpp ñu takk ay bracelet yi nga xamante ni mooy moom la waa Pastef di jaay di ko jaayee benn 1000 francs ndax jàpp na ni loolee képp koo xam ne ñëw nañ di la parrainer ñëw sa kër di la demande li nga xam ne mooy parrainage ñëw fekk la nga takk bracelet Pastef yaakaar naa ni kenn du fa taxaw naan la ñun la waa Macky Sall dañoo bëgg nga parrain leel nu fekk yow takk nga li nga xam ne moo di bracelet Pastef
loolu it yaakaar naa ni lu am solo la te Cheikh Bara Ndiaye def ko muy révélation boo xamante ni comme ni ngeen ko gisee noonu ci vidéo bi daal Cheikh Bara Ndiaye daal ñëpp ko namoon ñëwaat na tey retour na ci chaîne bi defaat benn chronique boo xamante ni am na solo lool rawatina képp koo xam ne yaa ngi bëggee Ousmane Sonko rek gis nga ci sa bopp muy Cheikh Bara Ndiaye le chroniqueur waaye Cheikh Bara Ndiaye fatkat bi ñëpp namoon ko waaw.